shajaratu tuuba garab gi leen di jox meññeetub xam-xam bu wér. bismillahi rrahmani rrahim. faslun fi lmalaikati alayhim salaam. amma almalaikatu fal imaanu bihim huwa tasdiiqu wal iqaanu bi annahum laa shakka mawjuuduuna tumma min addunuubi macsuumuuna wa annahum laa yataxawwatuuna wala yabuuluuna mutahharuuna laysat malaa'iku ilaahi yaakuluun alayhimu salaamu laysuu yashrabuun. faslun lii ab dog la fil malaa'ikati ca malaaka yi alayhim yàlla na doole nekk ci ñoom assalaamu jàmm. dog bi sëriñ bi da ciy jàngale lu jëm ci malaaka yi. ab dog nag buñ ko waxee mooy loo xam ne day tàqale la ko jiitu ak liy ñëw. malaaka yi ay mbindeef lañ yu yàlla sàkk comme ni mu sàkke doomu aadama sàkke ko mala yi sàkke ko jinne yi sàkke ko mboolem mbindeef yi noonu la sàkke malaaka. waaye nag ñu nekk ñoo xam ne ñu bari lañu lool seenub lim suñu boroom rekk moo xam na mu tollu. waaye doon ñu kawe daraja doon ñoo xam ne itam ñu mat di ñaanal lañ ndax seen njariñ ci mbindeef yi. ndax ñu bari ci ñoom sunu boroom da leen di booleeg doomu aadama yi ñu leen di wattu di leen sàmm ak di leen indil wërsëg yu bàyyi ko ci sunu boroom ak di leen ñaanal njéggaluk sunu boroom. moo tax sëriñ bi saa bu leen tuddi rekk dangay gis mu ñaanal leen jàmm. amal malaaikatu ndaal malaaka yi fal imaanu gëm ga bihim ci ñoom huwa moom at tasdiiqu mooy dëggal wal iqaanu ak wóolu bi annahum ci naka ñoom laa shakka déet sikk mawjuuduuna ñuñ amal lañ tumma maasuumuuna topp ñuñ musal lañ mina dunuubi ca bàkkaar ya wa annahum te naka ñoom laa yataxawwatuuna duñu xayta wala yabuuluuna te duñ tuur ndoxum sobe mutahharuuna ñuñ laabal lañ laysat malaa'ikul ilaahi déet malaaka yàlla yi yaakuluuna ñuy lekk alayhim yàlla na doole nekk ci ñoom assalaamu jàmm laysu déet ñoom yashrabuuna ñuy naan. amal malaaikatu ndaal malaaka yi fal imaanu gëm ga bihim ci ñoom huwa moom at tasdiiqu mooy dëggal wal iqaanu ak wóolu bi annahum ci naka ñoom laa shakka déet sikk mawjuuduuna ñuñ amal lañ tumma maasuumuuna topp ñuñ musal lañ mina dunuubi ca bàkkaar ya wa annahum naka ñoom laa yataxawwatuuna duñu xayta wala yabuuluuna te duñ tuur ndoxum sobe mutahharuuna ñuñ laabal lañ
laysat malaa'ikul ilaahi déet malaaka yàlla yi yaakuluuna ñuy lekk alayhim yàlla na doole nekk ci ñoom assalaamu jàmm laysu déet ñoom yashrabuuna ñuy naan sëriñ bi nee na yow mi jàng dib jullit ni ngay gëmee malaaka yi mooy dangay dëggal te wóolu ci sa xol ni ñu yàlla sàkk lañ malaaka mbindeefum sunu boroom la waaye nag ku mu tànn la defal ko martaba yu kawe mu nekk koo xam ne ku wuuteeg yeneen mbindeef yi la ndax moom yàlla da ko bind rekk muy ku koy jaamu faw te du ko moy loolu nag mu wuute ceeg doomu aadama malaaka du def bàkkaar mukk xamu ko mënu ko boo seetee doomu aadama yàlla da koo defal ñaar yoo xam ne benn ba la defal malaaka beneen ba mu defal ko mala doomu aadama sunu boroom defal na ko xel defal ko bànneex malaaka suñu boroom defal ko xel te defalu ko bànneex bàyyi ma mooy mala yi sunu boroom defal leen bànneex te defalu leen xel doomu aadama bi nag bu jëfandikoo xelam seet digganteem ak boroomam lam ca war a fas te war ko caa jàpp te war koo jëfe mën na cee góorgóorlu ba kawe malaaka ci daraja ginnaaw ndimbalu yàlla ak tawfiixam waaye bu tegee fee xelam topp bànneexam mën naa àgg ci suufe ba gën a suufe mala waliyaasu billah ndax suñu boroom ne laqad xalaqna al insaana fi axsani taqwimin thumma radadnaahu asfala saafiliin malaaka nag nekk xeet woo xam ne wa wuute lañu ci ay melokaan yii day nuroog ay njanaaw yii nuroog yi am béjjën mel na nag yeeg xar yeeg bëy yii nuroog nit yii am ay melo yoo xam ne xam-xam doomu aadama àggu ca loolu lépp nag day wane matuk suñu boroom akuk kàttanam ak sañ-sañam akuk yàllaam malaaka nag lii gaar doomu aadama ak yeneen mbindeef yi muy di lekk di naan sobe di génn ci yow loolu du gaar malaaka du lekk du naan du def aajo yi nga xam ne mbindeef yi dañ koy def di génne sobe malaaka du jege sax barab bu am sobe moo xam anam gu mën a nekk rek malaaka da koy sori doomu aadama nag yàlla def na ci moom tawfiq mu mën a góorgóorlu di wutuk sell ba nuru malaaka lool ci yu bare nga xam ne dana mujj ak lekkam day néew ba mel ne du ko def aajo yi doomu aadama yi dem tamit day néew ca moom ba mel ne du ko def loolu lu yàlla defal doomu aadama la waaye nag nga gis mu mën a di sàgganu ba bu jëfee day mel ne bàyyi ma moo koy tane sax walxiyaasu billah kon dañuy taxawandi fii ba dellusiwaat insha allah màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal zalika fadlullahi ni'mallahu rabbi wa la ilaha
Bamba rek ay Bamba Bamba rek ay Bamba